Bismillahirrahmanirrahim. Ma jéem a kañ te bàkk Seex Abdul Karim makaarimul axlaaqi Mbakke yaa nu yem. Ma jéem a kañ te bàkk Seex Abdul Karim makaarimul axlaaqi Mbakke yaa nu yem. Doomi sëriñ la dib sëriñ bu yaarame rafet jikko waral mu bari ay xame. Doomi sëriñ la dib sëriñ bu yaarame rafet jikko waral mu bari ay xame. Murid jaab Tijaan ña ngi fay dajaloo ñoom yee jëla ñoo day dagan tey tegaloo dongom ya mokku lool di leeral seen kanam bukkun fataaju ñam du gantuma ko xam. Seex Abdul Karim Sëriñ Abdul Karim Seex Abdul Karim def leen nii ñu magal borom makaarimal axlaaq. Delloo na Seex Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga tedd lool ngir barke ba. Delloo na Seex Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga tedd lool ngir barke ba. Rafet jikko waral mu doon ku ñi tarbiya ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya. Ku man na def kenn aayiwul gindi ku reer takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer. Ku man na def kenn aayiwul gindi ku reer takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer. Mooy waaja daa yor paaka mbaa mu yor yatam batin ba cëb këlum ca lay raxas xelam. Ne leen ko jaajëf Seex Abdul Karim ne leen ko jaajëf te ne ko jaaraama waay doomi Sëriñ Fallu. Yassara li muyassirul asiri maqtaru li bila masiri. Yassara li muyassirul asiri maqtaru li bila masiri. Wala laynu li siwaya mudbira bima ala zariyatu mudabarat ma tujal makarik liya baqin qaba bizikri wa waliya an uraditu wa niradi bila makari wala mbadi radali khairi jadi sayyidana makayya mana def ken aayewul gindi ku reer takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer. Muy waaja daa yor paaka mbaa mu yor yatam batin ba cëb këlum ca lay raxas xelam. Ne leen ko jaajëf Seex Abdul Karim ne leen ko jaajëf te na ko jaaraama waay doomi Sëriñ Fallilu Mbakke man na waay demul dikkul tawaaju jaxle seeti ko sabu fa bay ko gindi ku sant la day war ci àll bi joxey tarangam boole ñi mi dundal te kin deful daraam. Sëriñ Abdul Karim ku dem këram ba gis na muy defi ganam waxam ja day rafet te day dëppook jëfam day wuufet ngir weer lu baax da ko mane yërmande jim am ci mindeefi lay wane tegin ya mat na ngor ga mat jëm jaar jam na gasa way na bay ja doom ja
tegin yaman na wurgaman la jonja jamna gesan wayna baay jatom jam yiwena yewna yeyorna kan xana jugo ki mbokam lawla cap xam aduna xabul ki wayaf na teyna mun na xol bayatuna te am na fayda de ben lu jëm gannaaw wayaf na teyna mun na xol bayatuna te am na fayda way de ben lu jëm gannaaw ku boole yi joko di sang jaatuna tera ki seet abo mu bam seen la naat fi lay taxaw talal samay loxo di ñaan fi lay taxaw talal samay loxo di ñaan ñu sax ci diina ji ëllëg mi dem ji naan xewul yaatu ñu ne ma sotti naa balaay tan am ci kër yu taaru yi ci àdduna ñii nag moom ay sëppam lañ ak ay xaritam ñu lay àndal. ñii ñoom laa xam ñoom ñii ñëpp ay sëppam lañ ñu lay àndal daanaka ñeneen ñi sax jot ñoo ñëw ndax ñu ko jàppee daal waaye dafa bëri ay sëpp loolu ci Dakar. maa ngi leen tàll seen loxo yi ñoom ñu ngi bëgg def. amiin ba amiin ba amiin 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 ba amiin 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 ba amiin amiin ba sëriñ bi ñu yàlla yàlla fas yéene am saafara seen i taw jaam jafe-jafe yàlla na ko yàlla sax amiin ba amiin ba amiin ba amiin ba waaw bisimilahi rahmaani rahim kon ñoo ngi fii tey ci Ndindi waaye kër sëriñ Abdou Karim Mbacké Falilou borom Makarim ak laax sëñ Moussa nag sëy moo ñëwoon tey doon ziar ci sëriñ Abdou Karim Mbacké Falilou mu ngi ànd ak baayam sëriñ Basirou waaye mu ngi ànd ak ay soppeem nag ñoom ñëpp ñëwoon tey fii ci Ndindi doon ziar Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou ñu jóge léegi ci sëriñ bi mu ziar ko ziar bu am solo suñuy bég ci moom lool mu jàng ci kanamu sëñ bi njàng mu yàgg sëñ bi teewlu ko ba rafet lu ndàng mi ñaanal ko dal di koy bëggee lool nag jël temps bu yaatu waxtaan si ak moom ak ñi mu àndaloon léegi sëñ Moussa yow nan nga gisee ziar bi sa ziar sa gisante tey ak sëriñ Abdou Karim Mbacké loo ci yëg. waaw jërëjëf asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar baax di ziar képp koo xam ne yaa ngi fii ci Ndindi maa ngi lay ziar baax ak yow mi nga xam ne yow lañ bokkal jotaay bi ak sama baay bi ñëpp rek maa ngi leen ziar baax waaw tey moom am nañ mbégte bànneex baax bañ gisee ki nga xam ne mooy si Abdou Karim ndax jotaay bi yàgg nañ ko sàkku tax xam naa teel ko yàlla dogal xam naa dañ si kontaan lool bu baax. jërëjëf sëñ Moussa say kàddu am na solo yow it kon sëñ Bassirou yow loo ciy sof. waaw jërëjëf ñu ngi ziar baax a baax tey rafetlu kàddu yi bu baax di la ziar baax a baax sëñ Pape di la sant nag bu baax yow it ndax lépp yow la daanaka lii yëpp yaa ko dox sonn ci lool jëlee ñu Dakar ba fii ñëw dox ci wax ci ba jàkkaarloo ñu ku tedd ki nga xam ni moo nekkoon suñu mbébét yàgg bëgg a jàkkaarloo ku tedd ki tey la ko suñu borom dogal te suñu borom mi ngi ko jaarale ci say loxo kon loolu mbégte la yàgg nañoo bëgg a jàkkaarloo sëriñ bi nag ndax ku ne xam na ne sëriñ Moussa bi mu génnee wolofal sëriñ Abdou Karim bi jàng ko mu nekk tawfeex ci ñëpp di ko béggee bëgg ko boobu ba léegi ñu ngi am yëg-yëgu bëgg a jàkkaarloog sëriñ bi waaye tey la ko suñu borom bi dogal liy wax jamono rek dafa toll foo xam te ne si saa boo bëggee dara
xaaral ba suñu borom dogal ko su ko suñu borom dogalee rek day yomb kon mooy suñu ziaru tey bi ndax ku na xam ne tey jii kër gi fees na dell bari na ay nit lool ñu bëri ñëw bëgg a ziar waaye suñu borom ni yombalee suñu ziar jaala ko ci say loxo kon loolu tawféex la ci ñun li ñu sëriñ bi wax nag ak li ñu waxanteeg moom ak li sëñ Moussa jàng ci kanamam loolu doy nañu sëkk Moussa Seye nag ñëw na ànd ak mboolem soppeem yi rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk Touba Baye Mbène jiite leen ak mboolem sëñ Basiloo ak sëñ Baye Pape Kassé ñoom ñoo xam te ne ñoo nekk Touba nga xam te ni wax dëgg yàlla ay borom pësteef lañ bëgg liggéey bi lool fonk ko di defal sëñ Moussa lu ne ànd ak soppeem yi sëñ Mara nga xam te ni moom it moo jiite liggéey bi nekk ca Dakar nga xam te ni moom sonn ci lool wax dëgg yàlla di borom pësteef nga xam te ni jàmbaar la ak mboolem ñu ko bokkal ñoom Baye Jileek ñoom Baye Daam ak ñoom ñëpp rek nga xam ne ku lim di nga juum ñu ngi leen di ñaanal bu baax di wax ne ñaan gi nga xam te ni moom lañ fi ñaan rek ñun ak ñoom ñoo ko bokk ndax biñu toogee ci kanamu sëriñ bi loolu lañ ko wax ay soppeem ñu nekk Dakar ak ñu nekk Touba ak mboolem àdduna bépp rek kon bégg nañ ci ziar bi bu baax a baax di ñaan ñëpp jàmm di ñaan lii yàlla bu doon suñu mujjantale ziar ñu ngi ñaan di ko ziar saa su nekk rek ndax sëñ moom suñu soñoon di jàkkaarloo moom saa su nekk sëñ Pape. waaw soxna Ndeye Gueye tamit mu ngi lay siyaare bu baax sëñ Moussa ak sa baay bi moom li yëpp moom la ndax bi suud rek maa ngi déggante ak moom mu nekk fële ca Paris waaye bu fekkoon mun fekk su Sénégal sax dana ñëw ànd ak ñun siyaar bi boobu ba léegi nag mooy mu ngi am yéene pour nga janoog sëñ Abdou Karim ndax moom day si soppe lool kon moom it ñu ngi koy jaajëfal soxna Ndeye Gueye. waaw ñu ngi koy ziar soxna Ndeye Gueye. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen di ziar bu baax a baax di rafetlu maanaam teewee gi nga xam ne teewee nañ ko jotaay bi muy siyaar bi waaw kàddu yi moom kàddu yi cant la ak ngërëm ci teewee jotaay bi mel ni wax dëgg yàlla waaw siyaar sëñ Abdou Karim bi waaw ñu sant bu baax a baax xam naa nag wax ji dañ ko wax xaw a tële loolu moom. bismillahi rahmani rahim ma jéema kañ tabak Seex Abdul Karim makaarimul axlaaqi bakayaanu yem ma jéema kañ tabak Seex Abdul Karim makaarimul axlaaqi bakayaanu yem ma jéema kañ tabak Seex Abdul Karim makaarimul axlaaqi bakayaanu yem doomi sëriñ lak dib sëriñ bu yaarame rafet ji ko waral mu bare ay xame murid yaak Tijaan ya ñang fay dajaloo ñam yi jël la ñoo day dagan tey tagaloo dongom yang mokku lool di leeral seen kanam bokkun fata ju ñam dugantuma ko xam Seex Abdul Karim Sëriñ Abdul Karim Seex Abdul Karim def leen ni ñu màggal borom makaarimal axlaaq doy loo na Seex Bambak ba toog ca dëkk ba di am teraanga teddu lool ngir barke ba doy loo na Seex Bambak ba toog ca dëkk ba di am teraanga teddu lool ngir barke ba rafet ji ko waral mu doon kuy tarbiya ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya ku man na def kenn yimul ngi ne ko reer takkal ko soxna ak mu jam xolam baleer muy waaja dayor paaka mbaa mu yor yatam baatin ba cëp këlum ca lay raxas xelam neen ko jaajëf Seex Abdul Karim neen ko jaajëf te na ko jaaraama waay doomi Sëriñ Fallilu Mbakke man na waay demul dikkul tawaaju jaxle seeti ko sabu fa bay ko gindi ku saltu ko di wër ci àll bi joxay terangam boole ñi mi dundal te kin deful dara Sëriñ Abdul Karim ku dem këram ba gis na muy defi ganam waxam ja day rafet te day dëppook jëfam day wuufe ngir weef lu baax da ko mane yërmande jim am ci mindeefi lay wane teggin ya mat na ngor ga mat ak jom jaam te am na gersa way na bay ja doom ja
teggin ya man na guru gaman ak jom jaam tam na gersa way na baay ja doom ja yiwe na yeewu na yeeyo na kañ xanaa jubooki mbokam law la cat xam àdduna Cheikh Abdul Karim woyof na teey na mun na xol ba yaatu na te am na fayda di bañ lu jëm gannaaw woyof na teey na mun na xol ba yaatu na te am na fayda way te bañ lu jëm gannaaw ku boole yi jikko di sang jaadu na te rakki Seex Abo mu baami sell na fi lay taxaw talal samay loxo nga ñaan fi lay taxaw talal samay loxo nga ñaan nu sax ci diina ji ëllëg ñu dem jinaan xewal ñu yaatu jim nu ne mu sotti na balaay sa tanam ci këri taaru yi ci àdduna xewal ñu yaatu jim nu ne mu sotti na balaay sa tanam ci këri taaru yi ci àdduna